Diomaye ak Ousmane Sonko seen diggante yàqu-yàqu gu méttee métti ñoom gis nañ ko. waaw saa tigi yi de soxna bu man moom wax dëgg yàlla seeni wax mën naa see bañ a sori. lu tax. ndax dafa am loo xamante ni daa jëm si mbir yàlla. mooy wax loo xamante ni ñëwagul. nga ni nii lay demee. loolu nag xëy na dañ koy bàyyeek ñoom mais ñëpp xam nañu ni ab ànd bu fekkee dëggu na mu di ñàkk di am yàqu-yàqu. maanaam xëccoo. waaw maam ñuy ànd rek ñoo xamante ni ñëpp jàpp nañ ni ñii ànd nañ te yàlla tax far force ñuy jiyooloo mënut a ñàkk. mais nag suñ jiyooloo ñoom ñoo war a mat xam ne kat ñun ñii dañoo àndum ngor àndum nawle am luñ ji ci kanam sénégalais yi am nañ ñu toppe ànd bu nekk loolu la. mais ay nit bu leen yàlla boolee teñ ànd te dëgg ñu ànd laax ci dëgg far force ñuy xuloo far force ñuy jàppante far force laa wax. mënut a ñàkk ci ab ànd. ndax mun ñoo chaque jour rek diiraan li ñuy ànd chaque jour ñuy bokk xalaat wër te mën a ne. far force kii xalaat lii waaye su boobaa mën nañ see werante ba ku ne jóg fëgg taabul dem. mais après dañuy dikkaat xam ne kat lii suñu intérêt mooy ñu ànd ci dëgg. ànd ci njub ànd ci li nga xamante ni loolu lañu nit ñi boole. xañ na foofa lañ gisee ni foofa lañ gisee ba tax ñu wax waaye loolu mënut a ñàkk ci ab ànd boo gis léeg-léeg dana am kii waaye après day àndaat léegi ci jàmm. léeg-léeg yàqu-yàqu yu métti lay non yàqu-yàqu yu métti mënu ci am. buñ nee daal mën nañoo juyooloo ci kawi kàddu mën nañoo jàppante te loolaat nit ñi du doon lu ñuy yëg du doon loo xamante ni nit ñi dañ koy yëg. waaw loolu daal li ma ci gën a gis daal mooy nañ ko bàyyi loxo yàlla daal ak toggit seetaan sunum réew. waaw waaye daal ginnaaw ñoom lu ñëwagut la ñu wax bi ñu fi jàppee président Diomaye yi ci kaso bi. ñoom dañoo génn Idrissa Seck dem fa. Idrissa Seck. ñu def xoy yi ba pare ñu ni ko. waxal président Macky Sall 24 heures lañ ko may bu bàyyiwut Diomaye. lu mu gis ñu ne dañ ko jàpp. waaw. ah bon. waaw. non est-ce que boobu ñoom la. xoy yi la. ok xoy kay laa xamul la ak saltige wéy leen. gars yi ñëpp naan wii sama ndey président Macky Sall tey lay dee gars yi nee nañ ko 24 heures lañ la may 24 heures may président Macky Sall dem jënd lu ginaar original. dàq jàpp. waaw. ñu saaf ko ba tànk yi def ni ñu roof ko mu lekk ba reg naan sedd raay bi deqam ba léegi dara mujj sa toog ba mandaam jeex mu génn ci jàmm ak salaam dem yoonam dara mujj sa kon lu ñëwagut daal nañ ko bàyyi ak yàlla joxe hélas des na lu des nawet bi wax naa ko de wax naa ko dégguma nga tudd ñoom neen ndox mi dina bari lool non ndox mi moom xalaa kulli alin dana am waaw yàlla moom moo yorum ndoxam bu ko neexee tuuti lay taw gàncax gi nangam bu ko neexee mu taw bu bari. yàlla moom mooy xool lu ko neex mu dogal ko. d'accord ci ab tawam moom ab tawam tawam ba fa mu koy denc kenn àggu fa. waaw te ñu ci bëri ginnaaw xamuñu bis bi ñuy dee ñoom mën nañoo jéem a xam bis ba nit di dee mais ñoom bis bi ñuy dee mënuñu koo xam mënuñoo xam loo xamante ni dogalu suñu borom la xaj na nag am na lu leen yàlla may nangul nañ leen ko. ndax yàlla at ay mayam du caageenu day xool jullit bi dàq jàng alxuraan mu di ko may du caageenu day xool saay-saay ba dàq. way wala dàq bëree wala dàq nangam mu di ko may yàlla dafa am ak mayam du xool jaamam bu ko neex mu may ko. nangul nañ leen may gi nga xamante yàlla mayee na ko.